aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa ñu bëri dinañ jaaxle ci lii ma rëdd nii waaye lii nii lu am solo la. suñu yenent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mës na koo def waaye nag mu nekk jàngale boo xamante ni jàngale bu am solo ci nit koo xamante ni comprendre nga ko wala koo xamante ni yàlla ubbi na sa xol def ci compréhension nga nangu dëgg. lii buñ ko tojee boo nangoo dëgg incha allahu taala dañ ci jëriñu. nañu ñëw ñu toj lii nga xamante ni moom laa rëdd nii waaye xam naa ne am na ñoo xamante ni moom xam nañ sax fa ma jëm bu yàgg. léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jour dafa toog ak saxaaba yi. bi mu toog ak saxaaba yi mu leen di firil benn aaya alquran wala ay aaya alquran yi nga xamante ni yàlla daf koo wax mu nekk ci suratul an'am. laataa loolu lii nii day weddi waxu Serigne Sam Mbaye bi nga xamante ni Serigne Sam moom la wax te ñu bari di ko tasaare. Serigne Sam dafa wax ne noyyi mbindeef yi ni mu toll noonu la yoon yi jëm ci yàlla toll. loolu njuumte la. lii nii da koy weddi bu ñu ñëwee dinañ ngeen gis. beneen bi ñuy wax ne yoon yi jëm ci yàlla dafa toll ni pepp suufu géej pepp suuf yi mbokk yi ñaata milliards ci ay pepp suuf moo fi am, ñaata ci ay milliards yi nit ñoo fi nekk seen noy yi, waaye nee nañu yoon yi jëm ci yàlla noonu la toll, noonu la bëree. loolu waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jëfu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bii nii daf koy weddi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog ak saxaaba yi mu rëdd yoon wu jub, rëdd bu jub nii comme nii. après mu rëddaat ay yoon yoo xamante ni ñoom ñoo ko dogaale nii. mu ne leen baada aoudu billahi min ashaytaani rajim wa anna hadha siraati mustaqiman. li yàlla di wax naan wa anna hadha siraati mustaqiman, lii de moom mooy sama yoon wu jub bi. lii moom mooy sama yoon wu jub bi. bul fàtte chaque jour booy julli di nga tari ihdina siraatal mustaqim. gisoo kon yàlla nee na lii moom mooy siraatal mustaqim, mooy yoon wu jub bi. wa anna hadha siraati mustaqiman. yàlla lum ñu ci wax ne ñu fattabi'uhu, na ngeen ko topp, mooy alxuraan ak sunna. mu ne nag wala tattabi'u subula, bu leen topp ñàll yi, mooy yii yoon yi ñu rëdd nii ci koñ yi. mu ne bu leen ko topp. mu mel ni da nga ne ko yàlla buñ ko toppee fan la ñuy jëme. mu ne fatafarraqa bikum an sabili, da leen di tàqaleeg yoon wu jub bi. allahu akbar, lii moo leer. kon boo toppee siraatal mustaqim mooy alxuraan ak sunna da ngay jëm ca yàlla, ndax yàlla moom moo ne wa anna hadha siraati mustaqiman, lii moom mooy sama yoon wu jub bi. léegi nag boo toppee ñàll yi fan la lay jëmee. mu ne fatafarraqa bikum an sabili, da lay tàqaleeg yoonu yàlla. kon ci yoonu seytaane ngay taxaw ngay nekk. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yoon yi ñàll yii nii ñu rëdd nii ci côté yi, mu ne boo gis rek bopp bu nekk rek benn seytaane mi ngi fa taxaw, benn seytaane mi ngi fa toog di woote jëmale pour nit ñi ñu jaar ci yoon woowu, tegg yoon wu jub bi. nee na bu leen topp, boo leen toppee rek ni kon dañ leen tàqale yoon wi, te bu la tàqaleeg yoon wi yow sànku nga. te loolu noonu bu leen fàtte, li ñuy tàqaleeg yoon wi, liy tàqale nit ñi ak yoon wi, léeg-léeg mu nekk ay jinne, mooy ñoo xamante dañoo yor ay xàmb ay tuur, ñu leen di digal lu safaanoog li yàlla subhanahu wa taala bëgg, ay sacrifice ak yu demee noonu. léeg-léeg mu nekk ay nit ñu lay ñuy def róolu seytaane, parce que nit day def róolu seytaane. min charri waswasil xannaas alladi yuwaswisu fii suduri naas, déggal li yàlla wax minal jinnati wan naas. kon seytaane day am ci jinne yi, am ci nit ñi. moo tax yàlla subhanahu wa taala mu ne kon bopp bu nekk seytaane dafay taxaw, moo xam seytaane nit dafay taxaw di la digal loo xamante ne neexul yàlla, wala di la tere loo xam ne dafa neex yàlla, comme lu mel ni Baay Faal yi. ñu ne ñoom dañ leen teggil lii di julli, te julli mu nekk santaane yàlla. ñu teggil leen woor, te woor nekk santaane yàlla ci képp ku nekk. azaka, dem màkk, loolu lépp nekk santaane yàlla, ñu teggil la ko nga topp la. kooku seytaane la, moo xam nit la moo xam jinne, te ñoom nee na nit la leen ko teggil. kon nit kooku seytaane la, róolu seytaane la def.
beneen bi mooy yàlla subhaanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne afdalu zikr mooy quran li gën ci li ñuy tudd yàlla moom mooy alquran mooy kalaamullah waxu yàlla yàlla ni mu gënee noonu la waxam gënee bépp wax léegi nag tijaan yi ñoom ñu indi leen salaatul fatiha si Ahmad Tijaan indi leen salaatul fatiha ne leen moom day wecci 66 000 fois alquranu karim nga jàng ko allahu akbar léegi ñoom ñu gëm loolu noonu bay jàng salaatul fatiha jàpp ne am na gëneel boobu noonu moo gën alquran xam nga ne kooku seytaane rôlu seytaane la def parce que yàlla dafa santaane alquran moom moo gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la santaane moom mu santaane leneen ba bëri na ci tijaan yoo xamante ni ñoom tey salaatu bi nga xamante ni moom moo sax ci sunna mooy salaatu ibrahimiye mënuñu ko te daanaka tijaan yëpp mën nañ salaatul fatiha c'est parce que lan la ngëneel yi nga xamante moom lañ jox salaatul fatiha te fekk ne yow loolu amul yàlla subhanahu wa taala wax nañu wa anna hadha sirati mustaqiman lii moom mooy sama yoon wu jub bi topp leen ko fattabi'uhu mooy topp leen yàlla ak yonentam ñuy topp ay sëriñ yoo xamante ni bu fekkoon ne dañuy digal li neex yàlla dañuy tere li naqari yàlla waaye contraire la ñuy def contraire la ñuy def contraire la ñuy def exemple tey sëriñ ba sa Bawol lan la wax kaaba gi jëlee nañ ko Touba jëlee nañ ko Màkk yóbbu ko Touba tey am na ci ñoom ñoo xamante dañoo gëm loolu ba dañ koy taxaw di ko wax ba am nañ ci ñoo xamante dañuy dem di jullee ji foofu Màkka kon boog astaghfirullah jullee ji foofu àjjuma di daw ay kilomètres pour dem di ñaan fa seen soxla ak tamit sellal ko c'est parce que lan la sëriñ boobu moo bindoon loolu moo tax yàlla nañu yàlla musal ci réer yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu ñu bàyyi leer na nañ mu ne taraktukum fiikum amrayni lan tadillu min ba'di mu ne bàyyi naa leen nag ñaari mbir boo leen si jàppee doo leen sànk mbukk muy téere yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yàlla moom la ñu waxoon fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul soo leen wuutee ci mbir delloo leen ko ci yàlla ak yonentam mi ngoog mooy alxuraan ak sunna kon wenn yoon moom moo jëm ci yàlla Sëriñ Sam li mu wax ne yoon yi dafa bari comme nooy mindee fi loolu caaxaan la loolu du dëgg la ñuy wax naan tamit yoon yi jëm ci yàlla dafa bari comme suuf si pepp suuf yi loolu caaxaan la ñaata milliards yi pepp suuf moo fi am kon lu waay def jaamu yàlla la yoon wu neex waaye jaar caaxaan la